ثم القرم عاقبا فالأتحف الزوار منه المواهب قد كان عند الناس شرقا ومغربا قد طالما أولى الغنى والمكاسبا لمن وفدوا من تلك الجزيرة بينما وفدتم من الأقصى لقيتم متاعبا أقول ملا سرا وروحا وكلكلا حتى ملا أكياسنا والحقائب باي wax ne buñ laajtee buñ ñi laajee wa in sa'alu ndam laajte nañ qad zurtumu ziyaara ngeen alqarma sang bi téere bi xawma la bind alqarma la sang bu fekkee dañuy laaj ne waaw demoon ngeen ziyaara yonent bi aaqiban kay aaqib mooy ki mujj ci yonent yi mooy tax muy aaqib wal adhafa ndax maye na azuwaara way ziyaara ñi mawaahiba ni may min tukkee ci moom demoon ngeen ziyaara ji yonent bi aaqibu ndax ba ngeen ko ziyaaree ndax may na leen faqad kaana nekkoon na inda naasi gën cee tabe ji nit ñi sharqan ci fenku wa maghriban ak soxu waqad taalama yàgg na awlaa bu mu méngalee alxinaa koomal wal makaasiba ak i faggu teef maanaam ki may yoo xam ne yaa ko waroon a uti di ko faggu liman wafadu ñeel ña ñëw min til jazirati tukkee ci jaziratul arab bi bii nii ñi nga xam ne ñi ngi jugee fii ci nga xam ne fii mu dëkk ñi fi daan jugee di fi ñëw daf leen daan may di leen xoomalal baynama li fi nekk wafattum dikk ngeen yéen min al aqsa tukkee ci aqsa garbu ifriqiya jugee fa gën a sori laqiitum dajeeg ngeen mataibani ci coono waqat jubtum xuus ngeen dagg ngeen al ajwaa jaww yi ci avion yi laylan ci guddi wa fulkukum seeni avion maanaam fulkum day firi baaxira fi bato dégg nga seeni bato fii ci moom shaabaka la jaxasoog al mallaaxu dawalkat yi bato yi tilka saxaaiba yooye la niir bato bi foofu avion bi la ci jublu seen avion bi ngeen dugg nga xam ne mu ngi rabbanteeg jaww ji fu sori ngeen jugee kii baax gën fee dàqamaye ñi doon jugee fii ci makk gi di jugee ci jaziratul arabiyya bi di ñëw ci moom mu leen daan may di leen xoomalal yéen yéen jugee fa gën a sori dugg avion jongo jànkuwanteeg coono yi ngeen jànkuwanteeg ndax may na leen bàyyi ne waaw aqulu mala sirran may nañu lim ñi may nag déglul waaye li ko tax a jug loolu la njëkk a tudd ci li ko yonentu may ànd ak ne lépp la mayee aqulu ma wax ne mala sirran mala feesal na sirran mbóot feesal nañu ak ay mbóot suma waaye déedéet feesal na suma sirru ci boppam sama sirru lim soxla woon yëpp yonentu remplir na ko wa ruuxan feesal na it sama roxo li roxo gi soxla woon yëpp feesal na ko wa këlkëlan ak dënn bi waxut dënn bi xol bi ci dënn bi moo tax muy wax xol bi lim soxla woon yëpp yonentu feesal na ko kon may na mbóot mi la mbóot soxla woon may na roxo gi la roxo soxla woon may na xol bi la xol soxla woon di laajte waaw ndax mayu leen yëfi àddina ni mu doon may gaa yi ndax daf fee jugee léegi roxo xol rek la mën a may bàyyi na ankay wa hatta mala akyasana wal haqaiba ba suñ walis yi ñu yóbbu woon sax nga xam ne bi ñu ñëw ay benn walis lañ am ay walis yu oyof yenentu bi daf koo feesal wal haqaiba ak suñuy saak waaw moo tax ku taw foofu man ngaa tunguru yenentu bi di ko wax yi dama koy wax di tunguru di wax yi waaw wa hatta mala akyasana wal haqaiba te ba léegi lim doon def daf koy def wa hatta mala akyasana wal haqaiba يهتز للمعروف يفتح للنداء لا يخاف شيء
فيهتز للمعروف يرتاح للندى ويؤتي mooy kontaan yi maaruf yi ngir maye yartaaxu di noppalu li nada ngir maye ba tey koo xam ne ci maye lay sawaree duur buñ ko mayee moom mooy maye sawar ci loolu wa yuti ataan laa yaxaafu nawaiba di maye ay may koo xam ne ragalul soppeeku jamono kam mayoon mu dem ne mbokkam yi aslimu fa inna muhammadan yuti ataa man laa yaxaafu alfaqra dem leen jébbalu muhammad day maye ku ragalul ñàkk moo tax nit mas naa ñëw ci moom di ko ñaan yonent bi ne ko lebal mu war ma maanaam lebal bu ma amee fayal la Seydina Omar ne ko yàlla digalul la yàlla tegul la loo attanul benn ansaar yi ne ko anfiq wala taxsha min zil arshi iqlaalan dundaleel bu ragal ñàkk tukkee ci yàlla yonent bi sawarutoon ci waxe Omar ji waaye ba ansaar bi waxee loolu mu sawar ne ko bi haza umirtu ne ko loolu la ma yàlla digal sax kon dafay maye ko ragalul ñàkk bàyyi ne waza ahmadun kooku mooy ahmad ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa anka maanan wa xaatiman maan bi iyaas xaatimu taa'i nga xam ne bàyyi ko xaatimu taa'i bi nga xam ne arab yi ci moom la ñuy dóor lépp ci mën a maye yonent bàyyi ne buñ tuddee yonent bi fàtteel ñooñu fàtteel haram ñi nga xam ne moom la Zuhayru daan tagg Nabi Sulma te tagg yàllam foor Zuhayru fenut Seydina Omar boo gisee mu ne Zuhayru ash'arul arabi ash'aru shu'ara'i mu ne li annahu kaana laa yuhaadilu fi shi'ri bi maanaa laa yakzibu ñooñu ñëpp nag seen mbaax yooyu ñuy wax yëpp boo tuddee mbaax yonent bi fàtteel ñooñu min taaha haadul mawaahiba min taaha ci taaha ki yonent bi haadu lañ laqee mawaahiba ke may kon la kii di taggee di wax ne taraahu ida ma jitahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladi anta saailu booy ñëw di ko laaj da nga koy fekk mu sawar ba mel ni yow li nga ko doon laaj yaa ko doon indi di ko ko jox loolu yonent bi moo ko gën a jagoo ki nga koy wax noonu bàyyi ne lidaka taraani qad akastu bi baabihi loo tax man nga gis ma rek man ci buntu yonentu laa sax akastu ala baabi nabiyi muhammadin fa man raama durri fa huwa ajza wa anfaaw bàyyi ne man ci buntu yonentu laa sax kuy tëj ay affaire ak yooyu di ma jéem a xañ wala ngay ne danga may lool yaa ma gën a jëriñ ndax yaa ngi may gën a taxloo ci buntu boobu feneen nee na yazidul amani muzakaftu bi baabihi ruuda aduwin iz araahu xasira wa hal yaxsheen yuuxun lidaka bi sama nubaaxan li magluli lxilaabi bàyyi na man sama yaakaar bu ma saxee ci buntu yonantu sama yaakaar gis noon bu may jéem a xiiru daf may gën a yokk yaakaar ndax man xam naa ne maa ngi ci kaaruwaay maa ngi ci kaaraange yazidul amani muzakaftu bi baabihi ruudu aduwin ay tëkkuy noon dënn tëkku yi lay niroleeg dënn asamaan buy bugg a taw dafay dënn wala mu ngi ñëw ndax xam naa ne tëkku yooyu yëpp du mujj fenn wal yaxsheen yuuxun lidaka bi sama biddiw yuux biddiw la
bu nekk ci digg asamaan bi bàyyi ne ndax biddiw boobu xaj bu nekk ci kaw suuf bu gumba ñi gëx ko raf ci xaj bu nekk ci suuf gumba ñi tënk ko ba pare muy bëw biddiw boobu ci kaw ndax dana mën ci biddiw boobu dara kon nañ sax ci buntu boobu sax ci loolu it doy na kaaraange lizaaka taraani qad akastu bi baabi loolu tax man ci buntam rek mooy gis bàyyi ne na ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa bàyyi ne maa bañ ku dul yonent du ma la dunguru ku dul yonent bi bàyyi ne du ma la dunguru ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa fa minhu yanaalu alaalamuuna almataliba minu tukkee ci moom yanaalu lay amee alaalamuuna addina bi jamu aalam rek la jamu la ko doon liraab dañ naan doo wax ne jamu muzakkar salim la déedéet ndax moom jamu la woon ba pare kon mulxaqun bi jamu muzakkar salim yu'rabu i'raaba jamu muzakkar salim almataliba addina lépp ci yonent bi la ñuy jotee seen càkkutéef addina bi fi newoon njëkk yonent bi ak bi ñëw gannaawam yépp ci addina boobu lañ bokk ndax yàllaa ñu wax ci alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërmaandeeg yonent boobu bàyyam Adama ak Ibrahima ak ñoom ñëpp ci lañ bokk ndax ci alam lañ bokk malaaka yeeg jinne yeeg ñi gëm ak ñi weddi yeeg ñëpp ci lañ bokk la daa qasri Kisra qad zakartu Muhammad fa arraqani zikri aw fa arraqani zikra bi Baghdad aiba zikra mun nga wax ne zikra kalima bi muannasa la waaye fa arraqani zikra waxut arraqat ni arab nangu na ko loo xam ne muannas la te du rawatina du sax ta'nis al haqiqi bu fekkee ne diggante lisim jooju ak fi'al ji nga xam ne moo jëm moom lañ jonj ak moom dafa am lu dox seen diggante boobaa dana dagan nga tazkir muannas fa arraqani zikra bi Baghdad aiba ci taaxam Kisra ma ca Baghdad fàttaliku naa fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku ba nag may foog guddi ndax xëy na nga fàttaliku fa yonent bi ndax taax moomu nga xam ne ay téeméeri xat la am dara masu koo gaar dara rëng-rëngwut ko ba fukki tuur ak ñeent daanu fa lu may juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku gis da nga fàttaliku yonent bi sawa fi salmanun wa gaadara hurmuzun salman sax fa hurmuz jugee fa l'islam ñëw fa wasaniya dañ fa wa qad mazzaqu a'lamahum wal kataiba ñu xotti ay drapeau am dégg nga ak i jeysham yi nga xam ne ay lali xaren xotti googu yàlla ko fayee xotti leetar yi yonent ba mu xotti woon ba yonent bi yónnee Kisra leetaram daf ko xotti yonent ne yàlla na yàlla xotti nguuram yàlla xotti na nguuram Kaysar buur la mbëru ba ko yonent bi yónnee leetaram xottiwu ko waaye dafa telal leetar ba teral ña yàlla yónni yoon ci ñoom moo tax seen nguur gi gën a yàgg lool la daa Karbala zurtul Husayn tawassulan li walidihi al arda min allahi taliba aliyin abi sibtayni laysi muhammadin bi sarimi samsami unxil masaiba la daa Karbala fa Karbala ci Iraq ba tey ki nga xam ne
fa lañ rey Sidna Xuseyn bés bu métti nga xam ne turi baraat bi sax daf koo niru moo tax shaa'ir ba ne Karbala la zilta karban wa bala ma laqa fika alul Mustafa bés bu métti bàyyi ne ziyaare naa Xuseynu ca Karbala di jottaliku di waalidihi ci baayam al arda kede kuñ gërëm taaliban di sàkku min allahi ci yàlla bàyyi jooju mooy kan aliyin ali ibn abi sibtayni kay bàyyi ñaari set yi muy Xasan ak Xuseyn nga xam ne ñooy sangi waxambaane aljanna laysi muhammadin kay gayndeek muhammad bi saarimihi ci jaaseem ak samsaam ba tey samsaam jaase la muy dagg unxi dana ma soril almasaiba musiba saarim sax da ngay gis ne ba tey wasfu la rek arab da ngay gis ñuy wax ne jaase dafa am tur yu bëri dégg nga gëléem dafa am tur yu bëri waaye amul benn tur rek la am yi ci des yëpp ay melo jaase rek la buñ ne saarim ñu ne la jaase la waaye saarim mooy lan mooy luy dagg dégg nga bëttaar ñu ne la jaase la bëttaar ba tey mooy luy dagg kon yooyu yëpp turi jaase la waaye ay turi melo la yu yàgg ba mujj mel ni tur la bihim artaji darkal matalibi jaliban li nafsi wa qawmin mushtaha wal maraghiba bihim ci ñoom ñi ahlu bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam artaji la yaakaare darkal matalibi jot càkkuteef yi téere baa ngi bi ne darkul matalibi man ma ko jàng jaliban aji bijji li nafsi ñeel bopp sama wa qawmi ak sama nit al mushaha lu teey luñ xemem wal maraghiba ak xemem teef ci ñoom laa yaakaare yàlla may sama nit lépp loo xam ne ni suñ xemem teef la yàlla nañu ko yàlla defal تعاني من تذكار سلمى وتندمي فإن جمال الهاشمي متردمي إذا أقرب الأقوام ملها ومطمع ضربت بذكر الهاشمي المكرم يكفي لنا تهديني الماء وحي رسولا ميليو يننت boo xam ne jaa dikk na waahiban di aji maye li saadi ñeexel teranga maa ngi ci Aswan maa ngi ci fi ñuy ubbee canal Suisse waaye maa ngi bànneexu pour yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samay nuyoo moom mi nga xam ne ñëpp ci moom lañ tedd boo gisee ba ñuy ubbi canal Suisse film bi sax am na da ngay ci gis bàyyi ak mu ngi taxaw ak Jamal Abdel Nasser mu mel ni ci jotaay boobu lay wax wa yaxmilu këllal kulli la waaji bind du loolu wa yaxmilu këllal kulli wa yaxmilu dana xenu këllal kulli toggoo xab képp maanaam toggoo bu nga xam ne mooy sonal nit daf koy xenu waxi Xadijata lay nettali ba Yonent bi deltee ci moom ne ko damaa foog ne may waaja dof Xadijata ne ko wallahi la yuxzika allahu abadan innaka la tasilu rahima wa tuksibu almaaduma wa taxmilu lkalla wa tuqri dayfa wa tuinu ala nawaibi dahri yow ku mel ni yow yàlla du ko toroxal ndax lan da ngay jokk mbokk kon ay jikkoo ngi yoo xam ne ku bañ yàlla toroxal la na nga ko jéem da ngay jokk mbokk yàlla jokk la da ngay ganale gan da ngay enu diisaangeeg nit ñi mooy taxmilul kalla soxla yi diisal seen borom nga xam ne man duñ ko xenu nga jël ko xenu leen da ngay dimbale ci jafe-jafe yi jamono
da ngay amal tim ci dëkk lu fa ñàkkoon dañ koy jëriñoo moom la bàyyi di wax ne wa yaxmilu këllal kulli coonoy ñëpp la xenu coonoy ñëpp mukriman di aji teral li dayfi ñeexal gan dafay teral ganam wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa ku gëm àlaxira gëm yàlla gëm àlaxira na nga teral sa gan yuinu dina dimbale ala darraai ci tat jafe-jafe jaaliban di aji bijji lil xayri ñeel xiw comme xadis yi moom la def ci bayt muhammad alhaadi al anami kay aji jubal mindeef yi saadati mooy sama texe man baay laqad kaana nekkoon na tamasta dañ kaasiban di aji fàggu lil maadumi ñeexal lu ñàkk wal xayri ak xiw tuksibul maaduma alayhi salatullahi zumma salaamuhu julli yàlla na nekk ci moom yonent bi Baay gis nga fay julli ci yonent bi lu bari ndax yàlla ko santaane yonent nee na ku gën a xeey ci moom mooy ku ëpp looy julli ci moom moo tax Baay di ko bëril wax na ne alayhi salatullahi zumma salaamuhu bi kasrati taslimi ala al mustafa fuqtu Baay na ci bëri lu may julli ci yonent bi ci laa rawee waaye dafa bëgg yonent bi bëgg julli ci yonent bi daf ci bànneexu nee na ukarriru taslim alhabibi talazzuza Baay ne damay baamu di julli ci yonent parce que dama ci bànneexu waaw damay bànneexu julli ci yonent bi dama ci bànneexu alayhi salatullahi zumma salaamuhu bi aswaana jismi xaadirun zalla gaiba jismi sama yaram xaadirun aji teew la bi aswaana ci aswaan waaye zalla mujj na gaiban di aji fàddu maa ngi ci aswaan ak sama yaram maa ngi aswaan waaye neew ma fa maa ngi fa yonent maa ngi aswaan waaye neew ma aswaan maa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na feneen bi jiddate jismi wal fuaadu bi taybatin wa ahli wa ahbabi bi qaryati kawlax لا كولخ مني السلام فإنه يحيي رباها بالعلي المدمخ إن مس عبد أن يقيم بجدة فصبرا فهذاك المقام رباطه جد لم جگه مكة جگه مدينة باينغي wax boppam ne bu la yàlla nattoo ba nga sax jidda muñal rek waaye jidda daal barab bi fandu la rek pour yow waaye yow fa nga jëm du jidda Madina mu da war a nga jëm moo tax mu ne sama yaram baa nga jidda waaye sama xol baa nga Madina bi ghanata wal ahya ruqudun wa lam yazal fuadi bi turbil hashimi mukhayyam feneen mu ngi wax ne maa ngi gaana bi ghanata wal ahya ruqudun ñëpp a ngi nelaw gàdd ñëpp a ngi nelaw yëguñ la xew waaye sama xol bi dañut moom sampu xaymaam fële ci suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Madina Munawwara kon ndeke bàyyi fu mu ne rek newu fa lu may Madina la in shatta anni bil amini mazaaruhu nga jàpp ne Kawlax ak Madina dafa sore bàyyi na fa mashhadu bil qalbi laysa bi saari la in azzani luqiya annabi wa wisaaluhu wa qad daama li tadkaaruhu wa xayaaluhu wa in azzani madxun lahu fa sanaa'uhu faqad tayyamaani nuuruhu wa jamaaluhu
kon waxtu wu ne fu mu ne neexu fa lu may fa yonent bi ne moo tax bayit ba mu waxoon ne xasibtu fi dunyan qadat raaxa ahluha walam yabqa illa almunhamin naawali safa ne xasidaam bàyyi dem ba ci mu ne ba ci biir mu ne damaa dem ba ci kanam ma jàpp ne ñooñ suuf yëpp addina tukki na nit ñëpp dee nañ maag yonent bi rek a fi des waaw kenn nag mënat a dox di jéem a naxal sama jaww ak moom xasibtu fi dunyan qadat raaxa ahluha walam yabqa illa almunhamin naawali safa ma jàpp ne addina bi tukki na ñëpp dee nañ maa yonent rek a fi des nag araani la daa aswaana azkuru madha man habaahu jamalan xaalida nasri gaaliba bàyyi ne araani dana ma gis ma la daa aswaan ca misra azkuru maa ngi fàttaliku madha man tagg ka nga xam ne xabaahu may na ko jamalan taar xaalidan nasri koy aji sax ji ndimbal xaaliban muy aji not mu ngi mel ni foofu mu ngi def tefaawul ba tey pour fàttaliku jamaa Abdou Nasir di ko defal tefaawul ci ndimbal ak not ay noona bàyyi ne mu ngi toog ak jamaa Abdou Nasir waaye gisul jamaal boobu jamaalu ko yun siini sa taar yow yonent bi man yun siini daf may fàtteloo baha an taar wa bahjatan ak rafet taay bi faiqi ihsaanin xabaani algaraiba ci aji kaweeg rafetal xabaani may na moom yonent bi algaraiba yu tumuranke baay yonent may na ko yu tumuranke may na ko ci xam-xami azwaaq yu tumuranke yoo xam ne nii ku ko mos ci jamonoom moo la ko mosal waaw mën ngaa yëg mën ngaa ñàkk yëg may na ko azwaaq yu tumuranke yoo xam ne ku ko mos ci jamono moo la ko mosal waaye mbir addina sax yu tumuranke la ko ci yàlla doon jox waxtu wu nekk bàyyi daf daan am lu ñuy seetaan si waaw téléphone bi mu koy am fii benn téléphone nekk fi lu may tubaab bi ñoo fi am téléphone Senghor ci boppam bàyyi nee na biñ koy fal député yoonu ñaareelam ci néegam fii la uysee téléphone bi waaw ci néegam fii la uysee téléphone bi waaw rajo bi mu ko amee mag ñi dañ ko doon seet waaw yu tumuranke la ko yàlla jox lu tax iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha xam misiri nee na ba ardil baatin génnee lim diis di diis fa moom la ardu zahir génnee la diis fa moom waaw bi faiqi ihsanin xabaani algaraiba araani qariban min jamalin mushahidan jamalan yuqawihi wa yulihi galiba maa ngi ma gis dana ma gis ma man maa ngi gis sama bopp ne qariban maa ngi ku jege min jamalin ci jamaa Abdou Nasir maa ngi den ak jamaa Abdou Nasir ci sëdd ali mushahidan may gis man jamalan taarab yonent bi nga xam ne yuqawihi mooy dëgëral jamal mi wa yulihi te koy kaweel galiban di ko def muy aji not noonam yi bàyyi gestu gën a yaatal yëf yi ca Qahira gën a yaatal yëf yi ci réew arab rek wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadi bàyyi na Afrique yaakaarut ku may yonent bi ay tubaab yi jaar nañ fi waaye taxul ñu jot suñu càggu ceeb ci yonent bi rek ci la ñuy jotee suñ bëgg-bëgg bàyyi na Afrique yaakaarut ku doy yonent bi xel leen teewoon Afrique xam loolu nag xellanteewoon ak Afrique xam loolu ñu ci bëri xam nañ ko ndax bàyyi diri na sembaanam ci Afrique rasulan hadadna lahu wal aqariba bu la ci dara gene ne dafa sori ndax rasulan yonente la boo xam ne hada jubal na adna i aji sori lahu ñeel ko wal aqariba ak i jege ñaale ñi ko jege ñi ko sori yëpp la jubal am na ñu jubal ci ñu ko sori am ñu ko jege bokk ak moom benn meen te dara ca
safara ila Sénégal mu jagleelaat ñu nag benn waa Mauritanie nee na ma yàlla mooy maye lu ko neex bàyyi fu mu dem dafa tukki Sénégal gi mu dëkk nekk fii ci nekk fii dëkk fii ba jugee ñi rob ko fii loolu daal may yàllaa koy may ku ko neex te leen teewoon Sénégal xam ko tim te leen teewoon ak Sénégal xam ko te leen teewoon Sénégal xam ko ila Sénégal al muntami li janaabihi bàyyi nag mas naa tukki di Niger bindul benn lettre Seydi Ali ne ko maa ngi ci dëkk boo xam ne ku may weddi new bu teeg waa Sénégal maa zaalu fi naw min masakin ma arafu wa xaasatan ahli soxla bu teeg waa Sénégal ñi ngi nelaw rek ba léegi xamuñ li xew ay miskin lañ rawatina waa Kaolack waaw ñi eewu ci Sénégal bokkuñ ci waaye bu leen fëggoon rek ñu xew moo leen bàyyi rek comme seen nelaw yi leen gënal maa leen bàyyi ñi nelaw ba buñ dettee nag buñ eewoo dañ xam li xew yoo tax ndekete xew bëri waaw ndekete xew bëri na de ila Sénégal al muntami ila Sénégal jëm ci Sénégal al muntami Sénégal gay aji askanu li janaabihi jëm ci wàlla yonent bihi nekk na foofa Sénégal anshaba jam na addahru jamono alxaunu gay aji huruj maxaaliba ay sellam mu ngi ñaanal Sénégal suqaliku falam tattaji illa ila allahi waxdahu falam tattaji jubluhut illa ila allahi ndira jëm ci yàlla waxdahu moom rek kafaaka sanaa'i daawatan wa mataliba kafaaka doy na la sanaa'i sama tagg la daawatan ñaan toog di la tagg man yonent bi doy na ñaan wa mataliba doy na ma ay càkkutéef ma lay wax naan nangam laa bëgg jaru ma la taggee rek nga jox ma saxaaba ñëw ne yonent bi Kaab bin Ajrata dama la lu ma lay defal ci sama jaamu di ko julli ci yow yonent bi ne ko maachita mu ne ko nës mu ne ko maachita fa in zidta fa huwa laka xayru boo doolee moo gën ci yow sulus mu ne ko maachita waaye boo doolee moo gën ci yow mu ne kon ma defal la suma julli yëpp yonent bi ne ko idan tukfa hammuka wa tughfaru dambaka tukfa hammaka wa tughfaru dambaka yonent bi ne ko booba boo defee loolu yàlla fegal la say hitte baxal la hit say bàkkaar kon tagg yonent bi doy na ñaan yàlla wax na ne ku soxla hoo tudduma walis ñaan ma jox la lu ëpp li may jox ñi may ñaan léegi ku xamul mën naa dégg di wax ne julli ci yonent bi nag julli ci yonent bi tudd yàlla la topp yàlla la yàlla wax ne julli leen ci yonent bi kon booy julli ci yonent bi ndigal yàlla ngay topp foofu benn sëriñ sosu ko nañ dégg loolu benn sëriñ sosu ko yàllaa ko santaane inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala sayyidina kon kenn ndigal yàlla la ñaareel bi tudd yàlla la ndax julli ci yonent bi mënoo koo def lu may nga boole ko turi yàlla wi nga xam ne moom nga bëgg mu julli ci yonentu am déet allahumma salli du julli ci yonentu allahumma du turi yàlla la salli allahumma dégg nga mënoo julli ci yonent bi lu may boole nga ko turi yàlla wi nga xam ne moom ngay sàkkoo mu julli ci yonent bi kon man shagalahu zikri an masalati ataytu afdala ma oti sailin yàlla nee na tudduma kum soxlaal walis laaj ma jox la lu gën li may jox ñi may laaj ila baladi maa ngi dellu jëm sama dëkk walhamdu cant lillahi ñeel na yàlla wahdahu moom rek wa salla yàlla na julli alayka ci yow allahu yàlla man jaa yaa man jaa aaqiban di aji mottali
إبراهيم نجد حاجي عبد الله بدرنا الوهاج